ah loolu bañ na bañ na bañ na. mais ma jóob dóor bi rate na ma jóob da doon jéem dóor góor gi mais dóor bi rate na dóor bi rate na da doon mart bi demul. maam booy nag yaa gàtt wërsëg nag. jëlul téléphone waaw lii moom kenn musu koo gis. di dóor ba rate. ay waay. maa jóge Touba jëm ay waay maam. mais yow remplacer sa maam wax lu baax rek. remplacer sa maam. waxal ma këru la waxal ma jàpp. waxal. moo tax bu ñu leen nga leen seen maam ñaari maam fu ñu àndee. jàng leen dañuy bañ. xam nga maam waaw maam li mu xam na boo ko waaw tey jii fii. fu ñu àndee. fu ñu àndee. ma jóg fu ñu àndee. beex ak Kébémer. ah. waaw. waaye tàggal. moom mii. waaw. bàyyam daa def fooy rëy ca Kébémer. waaye daa fexe moom boo wut waayu boppam xanaa déggoo li ma wax sax nee naa la doomi diw laa rakkal dong la boo ko defee ci ndox mu seey. dëgg la waaye fexe doon diw ak gun. dëgg la. moom fexe na ba doon diw. màgg na am na jom fexe ba génn Kébémer dem liggéey. diw waaye la mu am yëpp. diw la buy diwee. la mu am yëpp nag ba mu ko amee ba pare. waaw da koy ñëwaat Kébémer bàyyiwul dëkk bi. dëgg la fàttewul quoi. ñëw defaraat hôpital ba ñay basket te Kébémer mu dimbali leen ci loo xamante ni ñëpp dañ teg seen dëkk. diw maa nga ne nag foo ko séenee la mu diwoo la ko diw. kon tey fàtte nga sa élément yeeg yëpp. yaa taxaw ak dimbali ba